ginaaw bu nu sante te ziar kilifa yépp ñuy nuyu suñuy am di jàmm suñuy xarit suñuy bokk ni ñuy liggéeyee dool di leen wax ni bërëbu fajukaay bii ñu nekk tey danu ko jàppee barkeelu rek ci nattu yu mag yi nga xam ne suñu borom daanu ko teg kilifa yi ñuy roy. Sëñ Moussaka moo daa wax ni yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya dangaa muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya. Kon teewaay bi fii dunu ko jiiñ leneen lu dul li yàlla dogal, te lu yàlla dogal duna yem ci nangu ko, dañuy gënal. Kon ñëpp rek ànd sàkku ñaan, ndax sunu borom moo ko santaane it nag moo ne ñaan leen ma may leen, sant leen, ma dolleeti leen. Jamono bii ndegam fii la ma fekk am na yu ma bëggoon teewandoo ak samay mbokki taalibe yi, doon ko waxandoo, doon ko defandoo, waaye ndegam yàlla dafa dogal ma ne fii mënuñu lu dul barkee ci lu ci rek. Bismillah ma door di kañ bàmba yaaram ba liggéeyal yàlla borom baadi yàlla, te dinaa ba digg jóor ma yéemu Serigne Touba di géej ku yér gëna waar. Yitteem mooy derba téere ba amul seneen soxla su dul jaamu borom ba, ca dobaak nasaraan bay andi rëg-rëgi lëkkaloog seytaane tey fexeel Serigne bi. Xalaat ya naat pexe ya yaatu galga teeri gabon jinne ja faatu. Idhalu jawi ila xawmi saadatana wa tafina yawma jami xalxi nirana. Liggéey bu sell ba mu def ma yombe barkel na mbàkke njaareem ba muy Touba. Jaayante naa yàlla mu jokkoy xéewal Touba.